yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. waaw asalaamaaleykum waa Sénégal waa patriotes yi ak sympathisants Pastef yi maa ngi leen di leen ñaanal jàmm di leen di rappeler suñu marche bi ñu am suba pour libération président Ousmane Sonko ak tous les détenus politiques ñu am suñu honorable député jógee Dakar ba fii ci Suisse ñëw war a fekk si marche bi egg si nii ci gaaru Lausanne ñu koy teeru nii ma koy bàyyee kàddu gi mu wax ci ay baat sëñ Cheikh honorable jërëjëf docteur Fall ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Pastef Suisse yëpp di leen jox seen wàccuwaay jóge ba Touba. jóge ba Touba voilà Touba suñu dëkk bu sell ba. di jox rendez-vous ñëpp suba ci manifestation bi nga xamante ni. incha allah dañ koo jagleel pour libération président Ousmane Sonko ak tous les détenus politiques. di ñaan yàlla yóbbu ñu koy jàpp. amiin xam ne bis bu am solo la ci histoire Sénégal. bis bu am solo la ci démocratie Sénégal. tout à fait jërëjëf honorable